How are you? Everything is fine. I really miss you. Welcome back to our English class named Speak English into 180 seconds. Today, our lesson will be focused on how to tell days in English. Salaamaaleykum. Namoon naa leen daleen ak jàmm suñu njàngum anglais bu ñu tuddee làkk anglais ci ay simili yu néew. Tey dañuy wax ci nan la ñuy waxee bés yi ci anglais. You know guys, in English we have 7 days, okay, like in French and in Wolof, okay. So we are going to start by the first day. Donc comme ni ngeen ko xamee juróom ñaari bés la ñu am ci semaine bi. Donc comme ni ngeen ko xamee dañu tàmbalee ci bés bu njëkk bi. Monday moom mooy altine. Lundi. Tuesday moom mooy talaata. Mardi. Okay, you can repeat after me. Mën ngeen répéter su ma waxee ba pare mën ngeen ci répéter. Wednesday àllarba. Mercredi. We have Thursday. Alxames mooy jeudi. We have Friday moom mooy aljuma. Vendredi. We have Saturday moom mooy gaawo moom la ñuy wax samedi gaawo ci olof. And we have the last one, Sunday. Okay? Sunday moom mooy dimanche dibéer. Thank you very much for watching this lesson and subscribe on our YouTube channel and our Instagram page in order to get all classes. Thank you very much. Give you rendezvous next time. Bye bye.